asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Makhtar tey incha allah bu neexee yàlla suñu borom ñu ñëw fas yéene indil leen benn secret bu am solo boo xam ne nekk na secret bu gaaw a gaaw a gaaw wax dëgg yàlla ndaxte boo la ngeen xoolee aaya yi mu àndal ak luñ ko war a bind si chiffre yi ngeen xam ne secret bu am solo la. te di wax ne ñi nga xam ne dañ leen jox ay secret yoo xam ne dañ leen wax ne 72 heures lay def wala 24 heures lu am la mu ngi dépendre nag si mbiru yàlla suñu borom ndaxte yenn saa mu nga def benn secret mun na affecté nit ki mais nit ki lu koy réagir yow mun na ko forcer mun nga def dara mu affecté nit ki mu yëg ko comme ni nit di xiifee bëgg a lekk wala mu mar bëgg a naan bu ko neexee mun naa mar ñàkk naan wala mu xiif ñàkk lekk yow doo ko mun a xam li ngay def mun na affecté nit ki mais au fur et à mesure ngay def si ngay amee li nga xam ne moom nga si bëgg. kon li leen di jox nekk na luñ gëm nekk na luñ xam yàlla nag mooy mottali yal na yàlla mottali lu si des te di ñaan rek secret yi leen di jox ngeen di ko def si anam bu rafet ngeen di ko def si farata képp ku si am jafe-jafe ak ki ngay bëgganteel wala ki ngay sëyal mën nga ko def te loolu farata la. kon tey incha allah secret boobu la leen di jox di wax rek ñi nga xam ne dañoo bëgg di seetlu seen ay mbir bëgg xam seen dund li si ne jafe-jafe yi ñuy dund solution yi ñu ci war a mën a am moo xam sarax bu ñu ci war a génnee wala lu ñu ci mën a def pour mën a am jàmm. ak si lu mënti doon moo xam diggante la moo xam sëy la moo xam ñu bëgg a sëy moo xam ku bëgg a tukki ku bëgg am ay avancement si liggéeyam wala ku bëgg liggéey wala ku lu mu mënti nekk daal si àddina nit bu seetloo rek si biir seet bi bu fekkee ne seet bi wër na bu baax a baax a baax dana ko génneel ay jafe-jafeem ak solution yi nga xam ne war ne ko si am kon loolu entre parenthèse bu ma doon def la rek. pour di leen ko rappeler pour ñi nga xam ne itteewoon nañ ko numéro baa ngi noonu di affiché xam naa whatsapp bi mooy gën ndaxte man damay faral di jàpp lu si gën a bëri di leen fexe di leen may di ma yónnee message si whatsapp bi bu ngeen mu wooyee jotoo leen ma di leen ma yónnee message si whatsapp bi ak ñi nga xam ne itam dañuy bëgg lu jëm si wàllu jaaro yi loolu dama si faral di insister lu bari ndax dañ ma ko faral di laaj waaw jaaro yi nag ak chaîne yi ñun nekkoon ne ñoo koy defar bijoutier yi ñoo koy defar ñun secret yi rek la ñuy def si biir. waaw kon ñi nga xam ne ñu ngi koy itoo incha allah rek bu ñu ci jokkoo ak ñun moo xam jaaro bi ak chaîne bi yëpp nga soxla wala chaîne bi kese nga soxla wala jaaro bi rek nga soxla su ko defee dana xool lañ ci mën ñu def ko bu ko defee nit ki yitteem la ñuy wax bu dee wërsëg la bëgg mu ne ñu wërsëg la bu dee kaaraange la mu ne kaaraange bu dee bayre mu ne bayre su ko defee bu si nekk dafa am xaatim bu ñu koy liggéeyee def ko ci biir am na ñoo xam ne itam dañuy préféré am jaaro xaalis boo xam ne du am per ñoom lépp dañuy bëgg lépp nekk xaalis boobu sax moo gën a gën comme yi ngeen gis nii yi moom lépp xaalis la amul dara lu ko rax waaw su ko defee yi bii moo gën a ëpp solo kon ku nekk ak sa bëgg-bëgg kon yii am na yële itam am na waaw kon bu ñu jógee si loolu dañuy ñëw si secret bi direct comme yow mi nga xam ne yaa am jafe-jafe boobu si wàllu diggante da ngay jël li ngeen gis nii seen écran moom ngeen di bind ngay jël si benn kayit nga bind si kaw wal xeetu alayka mahabbatin minni ngay commencé nga bind wala qad hammat bii wa hamma biha ka annahum yaquutu wa marjaan yuhibbunahum ko billah walazina amanu ashaddu billah moom ngay continuer ko ba si suuf sa yaj'al lahum rahman wudda kon mi ngi noonu bu si nekk 20 fois nga koy bind léegi nag balaa nga koy tëj si ngay bindee turu ki nga bëgg yow sa turu si bokk bindal turu ki nga bëgg nga bind ko 20 fois moom tam gis ngeen ligne bi ngeen gis rek 20 fois nga koy bind balaa ngay dem bay tëj si suuf nga bind turu ki nga bëgg 20 fois nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman su ko defee na nga jël loolu def ko saafara bu fekkee mën ngaa am dara si nit ki mooy ki ngay bëgganteel moo xam sa jëkkër la sa jabar la ku mënti doon nga si yëreem tuuti dara wala daraam daal bu fekkee mënoo koo am nga dafa sangoo saafara bi noonu rek wala nga di si raayu pendant 9 jours si biir 9 jours yi nag chaque jour da ngay wirda lu ñuy wax wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa alqaytu alayka mahabbatan minni 1111 fois boo sa banee teg tam wala qad hammat bii wa hamma biha 1111 tam dana gën kon zikri yi mooy activé mbir yi kon mi ngi noonu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ñu ngi yem fii xam naa ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.